auzu billahi mina shaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim mbokk yi kon ñu ñëwaat ak yéen seen waxtaanu koor su ko defee tey ñu ngi ñëw ci bis yi nga xamee ni dafa araama woor ak weer yi araama woor ak yi nga xamee ni des koo sib ku ko woor bi ci njëkk bokk na ci yu ñu sib mooy benn maanaam wéetal weeru rajab nga xam da ngaa jël rek spécial weeru rajab jagleel ko ne dama koy woor loolu des koo sib yukrahu ifraadu sahri rajabi bi siyaam maanaam nga ni moom dong rek laay woor ngir loolu dafa bokk ci maanaam yéefar yi ñoom weer woowu dañ kaa jëloon di ko màggal looloo tax nag ñu sib nit ki jagleel ko weeru rajab képp di ko woor ngir boo ko defee day mel ni dañ leen di toppandoo di ko màggal waaye fekkee da ngaa wooroon lu njëkk weeru rajab bi wala boo wooree rajab bi nga teg ci saxbaan kon boobaa di su ko sib moo tax mu ni falaw saamahu maha xayrihi lam yukrah maanaam bu fekkee da nga kaa woor ànd ak beneen moo xam weer wa ko jiitu la wa ca topp kon boobaa di su ko sib li ñuy bañ kay sib gi kay mi ngi amee ci nga bëgg koo jagleel moom dong ak kooram maanaam nga xam ne danga koy jagleel moom dong ngir jële nañ ci Ahmed ibnu Xursa ibnul Arfal mu ne gisoon naa Omar di sonne lool ñi nga xamee ne dañ daan woor weeru rajab muy sonne ci ñoom pour ñu dog di leen wax ne leen lekk leen ndax weer wii kat maanaam jaaxil yi dañ ko doon màggal kon bul jël weeru rajab rek jagleel ko moom dong di ko woor danga koy mën a woor boole ko saxbaan bi wala ba nga xam ne moo ko njëkk booboon nga daal di koy woor waaye spécial weeru rajab dong woor ko loolu dafa bokk ci yi nga xam ne day ko sib beneen ba ci des nga xam ne bokk na ci yu ñu sib mooy jël ajjuma spécial it di ko woor yukrahu ifraadi yawmi jumaati bi siyaamin nga xam ne moom dong nga koy woor yonent bi da doon wax naan laa tasuumu yawmal jumaati illaa an tasuumu yawman qablahu aw yawman ba'dahu nee na bu leen di woor ajjuma dong lu dul da ngeen a woor alxames gi wala boo wooree ajjuma gi nga woor samedi gi ndax fa in saamahu maha xayrihi fala ba'sa bi saalika boo ko wooree te boole kook alxames gi wala boole kook samedi gi kon boobaa dara nekku ci looloot nañ ko bàyyi xel xam ne moom it bokk na ci yi nga xamee ni des koo sib ndax yonent bi moo ko tere wala gaaw dong wala ngay woor gaaw dong yukrahu ifraadi yawmi sabti bi siyaamin maanaam jël gaaw képp rek di ko woor yooyu bokk na ci li nga xamee ni duñu sib la kon ñu bàyyi xel ni kon daal bis yii mooy jël benn weer ci weeru rajab ne spécial da nga koy woor moom dong loolu des koo sib ngir lan dañuy bañ nga di ko màggal kam ni ko maanaam yéefar ya doon màggale wala nga jël bisu ajjuma moom dongit di ko woor looloot des koy tere ngir yonent bi moo ko tere moo wax ni bu leen di woor bisu ajjuma lu dul da ngeen a woor bis ba ko njëkk wala bis ba nekk ci ginnaaw noonoon la ñu teree bisu gaaw nga ñu di ko woor ndax moom it da caa wax ne laa tasuumu yawma sabti illa fiima iftarada alaykum bu leen ko woor lu dul ci li nga xamee ne moom la yàlla farataal ci yéen mooy mu nekk ci koor wala mu nekk looy fay kon lii lépp lu tax ñu jublu ci mooy gaawat da ngay gis ni yahudiyat dafa nekk bis buñ fonk moom it di ko woor day mel ni kon da nga leen di jàppale maanaam jëlee nañ ci kenn ci ummul mominin mu nekkoon ci waa kër yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ni dafa am benn bis yonent bi dugg si ci moom bisu ajuma fekk moom mu woor yonent bi mu ne ko damaa woor yonent bi ne ko ndax wooroon nga démb mu ne ko déedéet mu ne ko ndax da ngaa bëgg a woor suba kam gaawe bi mu ne ko déedéet mu tontu ko déedéet mu ne ko kon dogal mu ne ko kon dogal ci loolu nag la ñuy tegtaloo ne kon bisu ajuma bi kese doo ko woor bisu ajuma bi kese doo ko woor bisu gaaw bi kese moom it doo ko woor kon da nga leen di man boole woor leen wala nga mën leen a boole
bàyyi ko tere gi mooy tere bisu gaaw sabab bi nekkul lu dul daal li ko yahud yi daan màggal kon yooyu mooy yi nga xamee ne dañoo sib ku ko woor bu ko defee kon dañuy ñëw ci yi nga xamee ne nag day araam nit ki woor ko loolu nag mooy bisu sikk sàkk deme ni dañ ne kat suba lañ war a woor ñu séentu weer wi gisuñu ko ñi sikk sàkk naan ndax danañ ko woor wala duñ ko woor yow nga ne dama koy woor ndax daal bu ko defee bu bokkee ci weeru koor it mu daal di baax déedéet loolu day araam tahrimu siyaami yawmi sàkki buñ ko waxee nag waxuwa yawmu salaasina min saxbaan mooy fanweeru fan boo xam ne day mottali weeru saxbaan bi bu fekkee isaa kaana fi samaa i maa yumnahu ru'yatul hilaal nga xam ne am na lu nekk ci asamaan si ba mënuñoo gis weer wi boobaa nit ki ne man dama koy woor loolu boobaa day daal di araam ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ni man saama al yawmu allazi yusaku fiihi faqad asa abal xaasimi loolu kii moo ko waxoon Amar moo waxoon addis boobu Amar moo wax loolu nee na ku woor bis boo xam ne nii bisu sikk sàkk la boobaa mooy nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon bisu sikk sàkk ñuy nattable suba dees na ko woor wala deesu ko woor boobaa day araam ci nit ki mu di ko woor yonent bi dafa waxoon ni bu leen jiitu Ramadan bu leen ko jiitoo benn bis wala ñaari bis bi dafa wax ne bu leen jiitoo Ramadan benn bis wala ñaari bis ndara ki nga xamee ne nekkoon na di woor ki nga xam ne dafa nekkoon di woor kooku mën na koo woor waaye koo xam ne dawu ko woor dem ba Ramadan des benn bis wala ñaari bis rek mu daal ni dama koy di woor loolu des koy bañ yonent bi da koo waxoon loolu daal kon yonent bi waxoon ne kenn ci yéen bu mu jiitoo Ramadan moo xam benn bis la wala ñaari bis te lu mu jublu ci jiitu gi mooy daal bu fekkee am na bis bu ñuy sikk sàkk man fekk ne woor naa ko loolu nag des koy tere nga xam ne daanaka bisam boobu da koo bëgg a jël daal aj ko ci Ramadan te moom amul benn aajo boo xam ni des koo togg ci loola bu ko gisee na woor lañ ko wax bu ko gisut bu mu woor kon loolu des koy bañ kon bisu sikk sàkk bokk na ci yi araam ci jullit mu di ko woor waaye bokk na ci yi araam ci jullit mu di ko woor mooy woor suuru korite wala suuru tabaski mooy bisi iid yooyu ndax bis yooyu kat bisu mbégte la bisu lekk la bisu naan la yooyu dañuy sib ko woor mooy bisu iid yi muy korite wala tabaski ngir jële nañ ci benn hadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere woor bisu korite ak bisu loj bi ak hadis bi nga xamee ni Omar ibnu Xataab radiyallahu anhu moo ko wax ni ñaari bis yi kat ñaari yooyu kat yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tere na ñu di ko woor ndax lan bis boobu muy bisu seenu korite bisu bi nga xam ne moom ngeen di wari ak bis bi nga xamee ni mooy bisu tabaski mu wax ni bis yooyu kat bis yi dañoo war a lekk ci suñu gàtt yi nga xamee ni dañ ciy jaamu yàlla te boo ci wooree loola doo ca lekk looloo tax ñu tere bis yooyu koy woor dafa araam sax koy woor amit nit koo xam ni day woor maanaam buñ tabaskee ba ci suba ga ak ba ca topp ak ba ca toppaat maanaam bisu fukkeelu benn bi ak bisu fukkeelu ñaareel bi ak bisu fukkeelu ñetteel bi lu dul nag ki nga xamee ne moom dafa dëkki woon di woor at mi nga xam ne toujours daan woor kooku moom buñ tabaskee ba ci suba ga rek mën na caa teg daal di woor waaye ki nga xam ne moom dawu ko woor dees koy tere ayaamul tasriq te ayaamul tasriq buñ ko waxee mooy ñetti fan yi nga xam ne ñoo topp ci bisu tabaski mooy aadi al asar wa saani al asar wa saalis al asar yooyu dees koy tere ndax bis yooyu waxoon naa ko léegi bisu lekk la bisu naan la bisu tudd yàlla la waaye nekkut bisu woor la ko jiitu nag muy juróom-ñeenti fan yooyu nga xam ne ñoo ko jiitu moom yooyu bëgg nañ ko woor waaye bu xasee ba agsi fii rek dañuy tere ci ab jullit mu di ko woor lu dul ki nga xamee ne moom dafa dëkkee toujours di woor wala ki nga xam ne dafa def ajug tamatu kookoot mën na ko woor wala ki nga dafa def ajug maanaam xiraan te amuñu am addiyu
ci ñaar ñooñu buñ amatum addiyu dagan na ci ñoom ñu woor ko waaye bu dul ñooñu rek dañuy tere ko woor lañ leen indiloon ci gàttal rek ñu ngi jégglu bu baax bis yi nga xamee ni sib nañ ko woor ak bis yi nga xamee ni xaraam na ko woor ak weer yi nga xamee ni xaraam na ci wala sib nañ ci ab jullit mu di ko woor te boolu ko yeneen weer yi ci ginnaawam ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullah lépp lu ci dëng rek ñoo xam ne gàttu xam-xam la waaye duñu amoon yéene ji mooy mu gën a leer wasalaamaaleykum wa rahmatullah bu ngeen bëggee am suñuy jotaay saa su ne man ngeen abonné suñu chaîne YouTube Nourou Darayni benn information du leen rëcc incha allah jërë ngeen jëf